auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu ñu fas yéene dikkaat ak yéen naafila guddi weeru koor gi waaye xadis bi ñu indi laa tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne al muminu allazi yuqaalitu nnaasa wa yasbiru ala azaahum a'zamu ajran min al-mu'min allazi la yuqalitu an-nasa wa la yasbiru ala azahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bi nga xam ne day jaxasoo ak nit ñi du muñ seeni lor moo ëpp pay jullit bi nga xam ne du jaxasoo ak nit ñi waaye du muñ seeni lor. kon tey di guddi fukkeel ak juróom ku ci julli juróom benn rakaa bu ci nekk Faatiha benn yoon ak Izaa Jaa benn yoon ak Qul huwa Allahu ahad fanweeri yoon ak juróom dees na nangu ak julleem ak kooram te lépp lu mës a def di ay ñaawteef dees na ko soppil ay yiw te ara bu ci nekk dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ci aljanna mel na ni it ku leen mboole mi xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi yëpp maanaam ku jox xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi yëpp ñu xewlu ba suur wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsiduhu wa hablana kulla ma naqtaaru yàlla